assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maa ngi delluwaat di nuyu mbokki taalib yëpp ci ndigal ak turu Cheikh Mohamed Al Moustapha Bachir Adibul Khadim. Ñaari fan wala ñett ci ginnaaw ñëwoon nañ fi jotul leen ab nuyoom ak kàddoom. Kàddoom yi mi ngi jëmoon rek ci leen sant ci ginnaaw bim ñaanee ñu may ko ay fan yi noppalu wéet wéet ak boroomam. Maam yéen yi dellusiwaat ci liggéey bi ànd ko taalib yëpp. Loolu rek dañuy gën a leeral tuuti, ndax ci biir wax ji waxoon nañu leen ne lu jëm ci programme biir koor gi nag waxagu ci, lu ñu ni ci wax danañ ko leeralaat. Loolu lu tuuti la ci wax mooy fas yéen ni nam ko defewoon daaw rek la koy defewaat. Àndaat ko taalib yëpp fii ci Touba ci dëkkub Serigne Touba bii. Ay ndawam toogal ko njaareem muy Cheikh Mamadou Fadil mu Serigne Bassirou Serigne Sakho mu Serigne Bassirou ñu toogal ko njaareem. Moom mu nekk dëkkub Serigne Touba bii ànd ko yéen waa Touba ak taalib yi Serigne Touba yëpp na ko defewoon daaw. Ñun ñëpp gis naan defe gi daaw lam jëriñoon. Dëkk bi yëngu woon na yëgoon na ko wettaliku na dundoon na loolu la ko fas yéene defaat mu ne kon loolu rek lay xamal taalib yi. Lañ ci doon toll tuuti ci programme rek moo di daaw itam ñaanoon na ne daayiri yi daa bëggoon ñu may ko ba ñu wari. Ci biir loolu nag mu waxoon ne nañ leeral ne kilifa yi nga xam ne dañ koy soxla ak kilifa yi nga xam ne dañoo am yéen indi seen liggéey ci université ba ak délégation boo xam ne ëppul juróomi nit ñoom dañ leen mën a may ñu ñëw gis ko ci diggante 1 heure ak 3 heures. Waaye bu 3 heures xasee jot nag ko exécutoon nga may ko ba ëllëg ndax day fekk day waajal njàng ma ak koor gi. Daayiri yi nag moom yërmande ju mu am ci mbooloo mi moo taxoon daaw mu wax ko, ndax nee na mbooloo moo xam ne ay góor dañaa nekk ay jigéen nekk ci ay mag nekk ci ay ndaw nekk ci ñu jóge fu sori ñu yandu ci yoon yi ak tàngaay bi bëgg a gontaan ñibbi oto yi paan lu ne mën ci am jant leen soowaat ci àll bi ñu yanduwaat ci àll bi fanaan di fanaan ci àll bi loolu la leen yërëme tax mu bëgg daayiri yi kon muñandi ko ba ñu wari ñu defe ko nañ ko daan defe bu ñëwee Touba fekk ko fi ma ànd ak ñoom liggéey Sëriñ bi li daal la ne woon kon ñu dolli ko ci kàddu keroog yi. Di ci laare laale rek ne waxoon nañ keroog ne altene ji mi ngi ko doon séentu njabootu maam ci ànd fa Ibra Fatick borom daarul mot yi altene jooju nag ci yoonu waa daaru mot yooyu daa am ak soppiku beneen bis buñ ko jàppaat danañ ko yëgal ñañ ko war a yëgal. Ak njabootu Serigne Ndam Abdourahmane Lo ñoom it ci altane ji lañ leen doon séntu moom itam ñàkk a déggoo ci kàddu da ca amoon waaye ñoom it beneen bis lañ ñaanoon bañ may leen bis booba. Kon nag yooyu rek mooy soppandi ci am dañuy soppi ko ci dox yenn koor gi ak ñaari mbir yooyu nga xam ne dañoo waxoon ne altane ji loolu rek moo ko doon bàyyi Touba dajeeg ñaari njabooti Serigne Touba yooyu nga xam ne ku ci nekk xam nañ cëru borom Serigne Touba cëru maam cëru Serigne Touba cëru Serigne Ndam Serigne Touba moo tax bëggoon a bàyyi la ñu def lépp nag leen fi. Waaye ku ci nekk yàlla mi dogal am na ak soppiku am na ci bisub altane bi kon ñu xamee ko noonu ñaari mboolo yooyu ñëwatuñ ca bisub altane ba liggéey bi noonu rek lay doxe. Daayir yi nañ ba ñu war yi délégation kilifa yi mën nañu ñëw fekk ko fi di tàmbalee 1 heure ba 3 heures la ca des ñu may ko njàng mi war a taxaw la ca des ñu may ko ndax koor gi ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp di ñaanal yàlla mu dugg si bisimilah rahmaan rahim koor gi génn si alhamdulilah rabil alamin te fekkeewaat ko fekkeeti ko te naan ak moom liggéey bii ci daara ji ba lépp sotti.